kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeen fukki suñu borom dafa xam ne ñeen fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala li boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxul li nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis teg tiis bi mu la teg nga gis suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara fekk na mën naa am jëndale ni la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee